Assalamualaikum guys, dear English lovers, dear subscribers, friends from everywhere. Welcome back to Fiu Anglais bu gaaw ci Wolof. So today guys, suñu lesson bés bi dañuy waxtaanee li nga xam ne mooy get mu nekk nag lu am solo lool. Question bi nag suñu benn subscriber suñu benn abonné moo ñu ko laaj fële sa TikTok mu ne ñu kan la ñuy jëfandikoo get comme ni nga ko gisee noonu moo tax ñu tey ñu ne nañ si def benn vidéo su ko defee ñu mën koo leeral. Kon su fekkee yaa ngi soog a ñëw si chaîne bi dalal ak jàmm xam ne chaîne bi sa chaîne la su fekkee da nga bëgg jàng anglais jaare ko ci làkkub olof ci yoon bu gaaw aboneel bas cloche de notification su ko defee bépp lesson bépp vidéo biñ dugal nga mën see teel a jot. FEW, Fast English in Wolof. ok guys so kon tey dañuy waxtaanee li nga xam ne mooy get comme ni nga ko xamee get nag dafa xaw a bëri fu muy dugg ndax get day ànd ak ay preposition get day ànd ak ay nom get sax day dugg si li nga xam ne mooy phrasal verbs te saa yu duggee si benn kii rek moom maanaa bi day changer maanaa bi day day soppeeku waaye get maanaa bi mu am mooy have mooy am dara comme fi nga mënee wax I get a car mën nga ne I have a car am naa oto ok waaye get am na yu muy àndal tey dama lay indil yi nga xam ne moom lay àndal waaye tamit get am na verbe yoo xam ne aussi tamit day jël seen place maanaam day yor seen maanaa ok let's go get su àndeek dressed get su àndeek dressed guys lu muy firi mooy solo ok exemple nga ne hold on taxawal xaaral I'm getting dressed damay solo kon fii get bi doogu firee am solo déedéet ba da nga naan solo I am getting dressed get tamit guys day ànd ak married ok married moom lu ëpp moom get lay àndal get married mooy marié sëy ok for example nga ne they got married last week okay they got married last week ñoom semaine bi passé lañu sëy lañu marié get tamit day ànd ak divorced get divorced mooy tas ok marié am na tas am na get divorced exemple nga ne they got divorced after 2 months they got divorced after 2 months mu ne ñoom marié nañ gannaaw bi ñu sëyee ñaari weer gannaaw bi ñu sëyee ñaari weer daal lañu marié they got divorced after 2 months of marriage so la neexee nga yokk ko si ok beneen bi si tege guys get day ànd ak tired tamit su demee noonu ba tey day firi sonn waaye lu ci ëpp tamit day ànd ak li nga xam ne mooy get ok get tired mooy sonn ok I often got tired after a long day at work I often get tired after a long day at work mu ne souvent damay sonn lool gannaaw bi ma passé journée bi yëpp di liggéey gannaaw journée boo xam ne liggéey kese laa doon def li ci ëpp daal damay sonn ok damay daggale kon get tired get day tamit day ànd ak started get su ànd ak started guys mooy tàmbale commencé comme ni nga ko waxee let's get started su ma neexoon ma ne let's start waaye saa yoo gisee get ànd ak started rek maanaam bi du changé mooy commencé ok kon get bi moom su ñëwee rek bul ko firee am ndax ñu si ëpp moom loolu moo leen di leeral dañuy gis get rek ne mooy am ñu gis started mu firi commencé mu xaw leen a jaaxal ci firi mi waaye saa yoo gisee let's get started mooy nañ commencé get drunk mooy mandi ba ne tat mooy get drunk ok he tends to get drunk at night moom tàmm na di mandi ci guddi gi di mandi alright ci guddi gi kon get drunk mooy mandi
get bored mooy tayel maanaam sa yaram tayel daal sa yaram diis maanaam ngay sentir lu soof la get bored exemple nga ne I got bored dama tayaloon I got bored okay get guys day ànd ak ready get su ànd ak ready mooy noppi pare okay get su ànd ak ready mooy noppi pare ready rek moom day firi loolu exemple nga ne get ready for tomorrow pareel pour suba get ready for tomorrow pareel pour suba get fired mooy dàq koo xam ne dañ koo dàq ci sa liggéey get su ànd ak fired bi nag bul ko jàppee safara mais su ànd ak get day firi ku ñu dàq ca bërëbu liggéey comme nga ne I got fired yesterday démb dañ maa dàq démb dañ maa dàqoon I got fired yesterday okay fellas get ba tey day ànd ak robbed get su ànd ak robbed moom li muy firi mooy ku ñu sàcc for example nga ne they got robbed while they were asleep mu ne ñoom dañ leen a sàccoon they got robbed while jamono bi nga xam ne they were asleep jamono bi nga xam ne ñoom ñu ngi doon nelaw jamono bi ñu doon nelaw daal boobu lañ leen sàcc get tamit guys day ànd ak hired get su ànd ak hired mooy embauché mooy ñu jël la ñu jël la nga liggéey mooy contraire get fired comme nga ne I got hired mooy man embauché nañ ma man jël nañ ma liggéey I got hired jël nañ ma ma liggéey kon ok guys loolu moo nekkoon suñu lesson bés bi waaye nag di leen wax ne get tamit am na day jël place yenn verbe comme get to become yenn saay day jël place get to understand day jël place get ak yeneen verbe yu bari loolu moo nar a nekk suñu deuxième partie waaye deuxième partie bi mu ngi disponible kon lien baa ngi si description bi soo demee suñu deuxième chaîne ba di nga fa fekk leçon bo waaye nag bul fàttee abonné ba si cloche notification bi soo demee si beneen chaîne bo si tamit nga liker partager nga commenter kon guys see you soon on Anglais bu gaaw ci Wolof goodbye FEW Fast English in Wolof.